بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا لك يا من علمت وهديت، وصلاة وسلاما على نبيك الذي احتويت وعلى آله وصحبه الكرام البررة وخير حبيبه شهوة الخديم ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. إني جعلت في الجهات الأربع ما قسم الإله في المربع، يا أهل يا سقق يا حلع يا يص أنت ربنا وتسمع. في كل وجهة من الجهات وجهت وجهي لعظيم الذات، في مشرق تلوت بسم الله تلوت الرحمن وللإله، في جهة الغرب تلوت قبله باسم الرحيم ثم لو البسملة، تلوت للرؤوف والعطوف في جهة قد سميت بالجوف، غرقت باب الشر من كل بلد باسم الحفيظ والمنيع والصمد، غلقت باب الشر من كل أحد بقل وقل هو الله أحد، دفعت شر الجن والأناس بسورة الفلق ثم الناس، جعلت نفسي في صاد الصمد والحاء والميمين من محمد. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. بوكي انيفرسيتي دي رمضان édition cinquième bi, seen mbokk jullit seen mbokkoon taalibe Mouhamadou Bachir Cissé moo fas yéene doyal nuyoo bu lislaam jëme ci yéen mu nuyoo boo xam ne dafa làmboo yëpp yëf. assalaamu wa rahma wa baraka nekk nuyoo bu bàyyi ko ci yàlla, doon nuyoo bu nu barkeel, doon nuyoo bu tey. taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, doon nuyoo bu day walif bépp nuyoo te benn nuyoo noonu la day walif ko. yàlla boole ñu ko ngir jàmm sax sunu diggante ci wax ko ak jëfe ko fekk yaa ngi ko yéene. ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di ko nuyu bokk jullit yëpp di leen ziyaara lu bari lool ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadan al karim, yemoo fukkeel bi ak ñaar ci ay fanam 1444 atum jullit ñi nekk itam le 3 avril 2023. ñu ngi suñu Seexuna ak waram xam-xam yëpp ak mboolem way ànd ak ñun liggéey bi yëpp. bu ko defee ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ku ci mel ni Sëriñ Seexuna ni ma ko waxee sànq moom mi njiital liggéey bi, waaye ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké di ko ziyaara di rafetlu bu baax ci laaj yi li nga xam ne noonu la koy tontoo ci xam-xame gi macha allah rabbi ak fasaxatul kalam gi macha allah. waaye di nuyu sunu sëriñ al ustaas al cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiaye di ko ziyaara. d'ailleurs sax mel na ni ñu ngi wane ne ñu ngi ànd ak ñu liggéey bi ñu ngi koy ziyaar ci xam-xam bu sell bi macha allah rabbi ak taxawaay bi am na solo. ak gis nañu ci sëñ Abdoul Ahad Lo borom xam-xam bu mag la macha allah. sëriñ Mbacke Ibrahima ak sunu sëriñ sunu kilifa surtout ci diggante jàngale sëriñ Abdou Jaxate macha allah. allahu yubarik fikum wa fina. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak mbokk yëpp nag, ndax daanaka tabarakallahu 1000 personnes yu manqué tuuti neexu ñoo tudd. waaye li ci loolu itam sëñ Mahmoud Diallo sunu sëriñ al oustaz di wax rek lañu waxoon keroog, di ko dogale ngant waram xam-xam yëpp ci ki ñuy bëgg a waxtaane di sallallahu alayhi wa sallam di suñu 3e émission ci édition 5e bi. la sëñ Tuubaa waxoon rek ma abbat ko ci sama diggante ak yéen te mooy lan lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin ida lam yakun lishamsi izhaaru للقصب طول لدى عين له نظرت لكن إذا حوله لم تنبت أشجار، يكون للبير ماء طاب مشربه لكنه من خليج البحر أقطار،
الطل ماء ولا كالوبر منسجما ولا تجاري الندى بالماء ينطور فتبارك الله تعالى ñaan yàlla boor ñu jéggal ci sàmm ñu te yiiral ñu boppam te sutural ñu wax ji yàlla na fekk jëmm yàlla rek di tax fa muy dem it yàlla na fay dem ñu di ko gàttalu di ko jël fekk yàlla rek di tax lu am ñu di ko jëriñoo ngir yàlla di ci jëriñe bu war ko Cheikh Khadim di fay li ñuy dellu ziarat yëpp fas yéene tàmbaliwaat nañu ko waxe woon rek waxtaane jëmm ju tedd jooju siiraam muy jaar-jaaram siiratu nabawiyya Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu nekk ku mat a waxtaane ndax li tax mooy ab dayoom mooy fa ko yàlla teg ak dañ ko fonke ak jox jum ñu ko jox muy suñu xéewal waaye tamit nag mu mat a waxtaane ndax xamle ko kat ci ñi nga xam ne gaa sax ne ay jullit lañu waaye xamuñu ko ba tax ñoom kat léeg-léegi sax duñu wax lu ñaaw jëme ci moom waaye ku wax lu ñaaw jëme ci ñoom boo ko tegee sax ci sam xel ak rëy aw làmmiñ boo mëntuwul reconvaincre leen ba ñu jàpp ne kat sa dëgg-dëgg nag waa ji kat baax na gaa waaye nag baaxewul nag li ko gaa yi waxee am na lu manqué am na benn borom xam-xam boo xam ne moom dañu bay tudd turam ndax ñàkkul ñu ko gëm mais ku am xam-xam la tey jàpp nañ ne ci nit ñu baax ñu la bokk waaye dafay faral li wala boog dafa am benn waxam mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam wala boog dañ koy askaneel atta muy tuuma ci commentaire am wala dégginam mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal xam naa daal ne moo gën ci mbindeef yi yàlla bind daal xam naa mat nay teey atta sax moom wala lenn nag ci taalibeem ñoom ñu wax ni gis nawee daal wala jàpp nañ ne daal moom moo gën nit ñi waaye nag lépp lu yàlla bind moom loolu moom dañ ciy taxawlu mu ne allahumma xanaa kon ñoom daal dañoo déggul misaal yi mu leen di faral di jox nag léegi dama ne bu fekkee ne lii mooy original lii mooy royal bi ñu ne la original bii kat moo gën royal bi mais royal bi am na bu mu gën muy troisième catégorie ba te mooy faux ba ñu ne la nag léegi nag jëmmi royal bi original bee ko gën te jëmmi royal bi moo gën faux ba comme royal bi moo gën faux ba te royal bi original bee ko gën kon buñ ne la original bi moo gën royal bi ndax soxla na kon ñu jàll naan la original bi tam aussi moo gën faux bi jëru ko waxin la nag waaye damaa xam ne li yàlla bind la ko ca gënal mu jox ko teraanga bi mu ko jox wala xadd karramnaa banii aadam ak lam ca wax lépp bu fekkee nag kooku laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim ginnaaw moom lañ wax ne moom wala moom nga nangu ne yonente bee ko gën foog naa kon kooka moom gën taxul ñuy wax kon am na ci loo xam ne ñàkk jëfandikoo sa xel sax bu yàggee woon day ñëw ak nag muy duñ ko tuumaal moom waaye jàpp na ne yos na foofu ci xam-xam waaye nag am na ci ñoo xam ne moom foofu lañ toll ñoom atta muy ñàkk xam wala bokk ak yaradiku ay nag ki nga xam ne bii du ak jullit te daan jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru sallallahu alayhi wa sallam suñu waxee taaram ba mu contrefaçon bi bu ñu waxee jukkoom ju baax ja mu contrefaçon bu ñu waxee soxnaam yu yaatu ya nga xam ne dañ ci lim nombre bu takku mu jàngate ko ci côté boo xam ne dafay doon côté bu négatif yu mel ni ne kon tax nañu war a jàngat siira di xam ne de sallallahu alayhi wa sallam musta wax ci bànneexam wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa waaye nag mosula it nag jëf ci bànneexu bakkanam lépp ci ndigalu yàlla la ci yam kon kooku xamle ko kat dafay doon lu jaadu nag lu jëkk te yey ki yàlla tagg ci wa innaka la ala xuluqin aziim te mën koo taggee ni ne waaye mu taggee ko noonu ndax yàlla tamit lépp kon mën na koo taggee ni ne waaye mu tagg ko nag ci jikko ju baax mu xam ni juddu moom kenn ñaar yakkutaan ni fi nga koy defee amul yàlla ay baaxe nit mbaa mu nattoo nit fa ngay juddoo waaye nag jikko ju baax nit ki mooy def yitte ci fexe koo am jikko ju bon nit mooy def yitte ci fexe caa mucc donte ka nag lu am yàlla la moo tax bu ko taggoon ci juddu boo moytuwulee dana metti ak ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ ko loolu te gëm ko ànd ak loolu lépp seen juddu mën naa am na lu mu demee ci xëy na ñàkk set yi way jur ko ni ñu koy wax man daanaa ko li xaal yàlla moom mooy ki xam ki set waaye mooy koo xam ne
doon gim doon ku ñàkk morom doon gim doon ku raw ñëpp ku jiitu ñëpp ku kawe ñëpp loolu day feeñ sax ci li ko yàlla lay jox loola day gën lépp day kawe lépp li ko yàlla boole li ñuy gën ñëpp dañuy kawe ñëpp kon ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu doon waxee li téere alxuraan yi baax wala boog téere yi kutubu samaawi yi li ñuy baax li ñuy tedd li ñu leen war a gëm téere bi ko yàlla jox nag moom dafa doon bu extraordinaire seen biir moo kawe yëpp kitaabuhu fawqa jamii al kutubi wa mithluhu fi ma mada lam yuktabi ca la waxee ne ko man wanna annahu yumaathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bi suul koo xam ne njort na ne sallallahu alayhi wa sallam am na moroom ci li yàlla bind kooku amul num manatee sonne ngir am ko ca yàlla ba suñ borom jàpp na ko mu am loolee yàlla ci yàlla mu jël mu ne taaha bnu abdillahi faaxa kulla man xuliqa aw yuxlaqu inda di zaman doomu abdullahi googu ngeen wax taaha kawe na képp ku yàlla bind wala koo xam ne sax man bindee faggu ko waaye dees na ko bindi ëllëg ci ñëpp nag ci yàlla mi nga xam ne bii mooy borom jàmm ilayhi tanxu l anbiya war rusulu yawman taqaddumu siwaahu yufalu anbiya yi ak rusul yi ñoom ñëpp des nañu ko dëgg na ëllëg bis ba nga xam ne tabaarakallahu ku dul moom yaa nga ca gannaawam te itam ku set ci darajaam nga setee ak maqaamaam moom ma nga xam ne dem na sax ba ne ko muhammadin salla alayhi allahu afdalu ma xalaqahu mawlaahu nuuru nabi zahzaha walama wa rushdahu qad zahzaha almalama Sëñ Tuubaa nag bu ñu xamee lii ak yu dul yii ca la jóge def yitte ci fexe dégloo goo xam ne dana ko xettali moom waaye dana xettali képp ku aju ci moom moo tax mu ne jamilu madaxi la yazaalu bishra sirran wa jahran linnabiyi lbushra ila nabi wajjahtuma qad axlaqa baaba jahannama wa annana walaqwa nga xam ne Sëñ Tuubaa ñu ne li ma jëmee ci man ci tagg wala ciy tagg yàlla taaralal na ko taaral goo xamante ne bii wala gërëm na ko gërëm goo xam ne sax bokk na ca lan ma cay faye sax mooy fermeel ma ci buntu jahannama te buntu jahannama non seulement dafay fermé wu ci man waaye wa annana walaqwa yàlla fermé ko ci ñun ndax ñun kooku nag daf ñu dugal ñun ñëpp wala man damaa dem ñun ñëpp lu dugal incha allah kon kooku ci lañ dikk di ci wax ñu koo xam ne loo ci wax rek bàyyi ci lu bare te naan la guy dolli nar gis naa nit ñi ñu yittewoo waxtaane ko bu ndee ba nit jàppe ko moroom di ko minimisé wax naa ne Sëñ Tuubaa nee na kenn du tuutal yonente bi ak koo mën ay jàpp ne moo rëy ci yow te du moom ba tax nga di ko tuutal jàppal ne la ngay def bu la jural lu ma yàq texeet rek ci yàlla may yi ko yàlla may nag kum ëmp na ko jiima xam yi benn nag bu fekkee xam nga ko nag da waxee ci moom lu dul noonu jàppal ne dañ lay atte ko soxar wala ko iñaan te iñaan kat ki ko def nga xam ne lu mën a sonn ngir mu jariñ ko du ko jariñ dara wa te sax nag fekk dëgg nag bu ñu war a feeñal war koo wane war koo seede ci jëmm ji ko yàlla def ci moom nga di ko nëbbu ngir jàpp ne boo ko waxee tabarakallahu mu gën caa góorgóorlu mbaa nit ñi bëgg ko ca mu ëpp na ci ak cofeel ci nit ñi tax na yéen a ko bañ a wax lañu gis Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waxoon du lenn lu mooy liy tegtale gàcca bu yàlla namm ci nit rek wala koo xam ne yàlla dafa jël ab xolam taqal ko taq rek mbaa kaske ko ba ak leer du ci dugg sallallahu alayhi wa sallam moomu ne dañ koy roy waaye ci li ñu koy royee daka la mooy comme ni ko Sëriñ Moustapha waxoon waxtaane ko daa am solo ba ci ak ndawam ci zahir wolof daana faral di léegi di wax ne cin bu naree neex su baxee dafay am xet gu dal am xel maanaam day xëy nag waxuma la xel gu naqari mais xet gu dal am xel koo xam ne dinañu xam ne tey kat lii ñu togg bu wutee na ak li ñu togg démb dëkk démb kon ci naka nag mooy bu nekkee ndaw rek ba yàlla tàmbalee feeñal ay njëriñ ci moom moo tax ñu jàng ci siiraam ne moom sallallahu alayhi wa sallama
laataa ka muy toll ci gane àddina way juróom bu góoram wàcc na liggéey laata muy toll ci borom suñ jamono ji fu muy dalam jàng ci juróom-ñaari at ci li ñu siira nettali way juróom bu jigéen wàcc na liggéey kon xoolal ña ko yar maamam ak ñoom jaar seen loxo ñëpp loolu dafay xaw a niru ak li nga xam ne moo daloon soxna Maryama alayha salaam ndax Imraan mii way juram dañuy wax ne dafa nekkoon ca baytul maqdis di fa garde mbaa di ko saytu di ko taxaw kon lii xew fii rek gis kilifa gu sell gu baax ñu teg ko ci barabu nitu diine ko sell ko baax muy saytu barab ba ndax ginnaaw nit ñëpp maasi wu ñu xam tuure seen tànk faaw am ko fa nekk koo xam ne moo leen di guidé ginnaaw nit ñëpp maasi wu ñu maanu faaw am ko fa nekk koo xam ne bii mooy saytu ña fay dugg ña fay génn ba xam ci yan condition la ñuy duggee du yan naka la ñuy génne daanaka boo xoolee li war a di wax naan fii dara beesu bi doo ko gis ak ñaari amoon na yubajjilu kullaka al-yawma ma'wadin wa inshaa rabbi la ura dahra daawan yumakkidu kulli habla hubbi wa xidmati fi al-qadri xamal maxabati bi tay yi waaw moom moomu di sallallahu alayhi wa sallama wala bokk soxna Mariama alayha salaam moom laa bëgg a wax yaa ngi daan mooy juróom mu góoram di fa nekkee di fa garde neseroon na nag moom doo am doom joo xam ne bu demee ba jóge fii da koy wuutu di def lam daan def sa barab boo tedd boobule misalam boobu nag soxna si da nga xamante ne ñu bari dañuy juum ci siira dañuy jàpp ne ni alxuraan waxee ne inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim dañuy jàpp rek ni wax jooju c'est la première fois muy am te ni nga amee ci soxna Mariama way juróom ni soxna Hanna bintu Faxuud déedéet demewul noonu de kay lii alxuraan waxee noonu la demee waaye dama ne ñu ko ñenn ñi jàpp ne wax jooju musta bàyyi ko ci kenn ku dul soxna Maryama donte sax bokk ci waxi biir néew la dee doogu noonu soxna Hanna laa bëgg a wax laataa muy wax noonu bàyyu soxna Maryama alayhi salaam moo ko niséroon dëggoon ko mu yëg loola nag daal di matale dëgg-dëgg waajuram woowu di waajur soxna Maryama woowu di borom kër te loolu am solo jigéen ñi ko te loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la mooy fexe ba am ngor mën a doon koo xam ne dangay matale kullëre di ko sàmm wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula alladina yuufuuna bi ahdillahi wa laa yanquduuna al-miisaaq lam leen jural alxuraan wax nañu ko waaye nag الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض moo xam danga ne ulaa'ika humul xaasiruun moo xam danga ne ulaa'ika lahumul la'na wa lahum suu'ud daar ku ne xam ne ñàkk a sàmm kóllëre firi kóllëre ak dëkk ay war dëkk ay wóoj koo seqal nax ko projet booy teg sa pexe bi lenn lu mooy looy fexe ba jariñu ci jekk ca rek paakaleen keesu daari bi wala keesu mën naa doon daal amul lenn loo koy xalaat lu mooy daal fexe ba say poste diise ci rek bu dee magasin bi wala tabaarakalla atelier bi lay fexe ba trahir sa patron rek moom mooy sa yitte bu dee patron bi tam trahir ñi nga xam ne bii moo leen yëpp donc nga yitteem ci liggéey loolu mën leen a fay yii moom laa ne képp koo xam ne yaa ngi ci sa benn wati gannaaw jàppal ne moom mënoo am mukk jikko yu baax jikko yu tedd te itam nag sa dund ko naqar lay doon fii ak fa ñu jëm rawat na fay jëm nag bu tax yàlla ma dabaatul yërmande léegi nag soxna si moom la xamoon moo tax bii ñu tolloo foofu ci wax nañ ne weeram ñaan daal jël weeram bi mu jëlee weeram waajuru maanaam waajuru soxna Mariama alayhi salaam di Imraan daal di wàcc liggéey moom nag ci la waxee ne inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni kon ñu yéene ne ko ngir yéene yi tabaarakallahu kilifaal di borom këram kon di wax naan waxi dee bu saxee dund yaa ko yel waaye warut fa mën a sax nekk luy sax ndax dem na déedéet am na ci yoo xam ne moom xëy na manes na koo jàpp rek wax ju ñu waxoon ngir xëy na
waaye am na ci wax ne daa ko des koo war a sàmm des koo war a tax des ko war a sàmm daal ci gàttal des ko war a sàmm bokk na ci ñaan yi gën a gaaw wala mbégte yi gën a gaaw a fekk ci dem fa mu nekk mooy lan bëggoon nga maam te loolu baax li defal ko lu ñu ko defoon lu loola yi jàpp leen ne ñu ngi koy ñaanal gaa ma ngay yegg waaye am na lu ko metti foofa lu ko bàyyi xel nag nit li muy amee mbégte ci teraanga yi koy fekk foofa lay amee naqar ci fitna yi koy fekk foofa su ko defee ñu del si waat kooku kon dafa teel a wàcc liggéey kan moo ko yor Zakariya wa kafala Zakariya moom nettali siiraam taxuloo jóg waaye baatin bi ci feeñ mooy dem na ba nga xamee li ñuy jëfandikoo aljanna lay bàyyi ko saa bu Zakariya wu dikkee fekk ko fu nekk ak teraanga yi mu laaj ko lii annaa laka haada qaalat huwa min indillah wala boog haada huwa min indillah soo ko laajee ne ko waaw lii foo ko jëlee mu ne ko lii daal moom mi ngi bàyyi ko ci yàlla yàlla nag mooy wërsëgal bu ko ko neex ci lu dul xisaab Zakariya nag foofu sax daf caa jamono yooyu sax nag ci ak ci contexte boobu nag wala circonstance boobu daf caa amee lu mu ci retenir lu mu ci jàngate ba tax moom it mu daal di ñaan boroomam ne moom tam yàlla may ko koo xam ne ku baax lay doon koo xam ne boo liggéey nit dana mën a doon ku taxawaay yi nga xam ne bii moom da doon taxawoon Zakariya ndax xam ne kii fàgguteefu way juram la dañoo doom ji baax fàgguteefu baayam la kon moom baayam a ko fàgg waaye baay bi dana koy fàggoo bokk na ci mu tànn na ko yaay ju baax it nag loolu parenthèse la woon ñu dikkaat nag ci sallallahu alayhi wa sallam moom ci ndawam kon mu teel a ñàkk ay wayjur bu ñàkkee wayjur ñu ko yar ko dañuy wax ne foofu yàlla dafa bëgg a wane ne ñu tegi nii koo xam ne danaa ko taxawu ba mu tiim ñëpp ci lépp waaye nag du am benn obstacle ndax xam ngeen ne mbokk yi wayjur bu góor ak bu jigéen même bu ngeen bokkul woon diine sax nag laa wax am na la war ñoom ci xuquuq ay droit yoo war a respecté yoo war a sàmm te xam ngeen ne di woo ay nit naan leen kaay leen def lii kaay leen def laata sa waajur bokku ca aha kay bu fekkoon ne fekkante nañ day dana ko woo waaye nag dañoo fekkante wut ci nubuwa gi am na sax ci nettalikat yi siire yi ñoo xam ne dañuy wax ni sallallahu alayhi wa sallam am na sax ci nettalikat yi siire yi ñoo xam ne dañuy wax ni yàlla jox na ndigal yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu tàmbalee wootee yéen ne ko demal ca sa xabrub waajur Abdullah fa mu tëdd nga woo ko ci ñaari waati seede yi boo ko woowee dinaa ko jot delloo ko xam mu wuyu la nangu ko wax na ne yonent bi def na ko bàyyam nangu ko ba tax na xam naa daal mbir moom même bu fekkee ne tam nit ki ñu ciy wax bëgg na mu ciy waxee ak dal jàpp ne yow li nga xam moom rek kay xam-xam loo xamul du xam-xam ba kenn waru koo xam loolu it erreur gën a koy rëy kon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ñu participer ci ak yaram boo xoolee du bàyyam du way juróom bu jigéenam mën naa ne daanaka boo xoolee lii nag am nga woo sa waajur ak bëgg koo jarloo fële bi mën naa diis yonent bi yàlla teel fee jël ay waajuram ngir mu gën a mën a def li ko yàlla def la donte nag bu ñee nekkoon di dund dina ko def moom muy benn yàlla mënu sax kenn noonu mooy sëriñ daaraam yàlla koy jàngalal boppam jëm dee ba toll ci njàng di ko jaare nag ci sidna Jibril alayhi salaam léegi nag yàlla yenkeewal ko direct ba nga xam ne bii Jibril sax du ko yëg du ko xam sallallahu alayhi wa sallam moomu nekk ci loolu ñu di ko mbokkoo di ko toppatoo di ko taxaw waaye nag donte ñu ngi yëg nag ne kii lar naa doonu dara ndax gis nañu ne mbooleem li ndaw di jaar moom jaaru ci même ci nampam rek man dañuy namp rek dañuy wax ne naan léeg-léeg nga dégg ngeen woykat ba di way di tagg fa Muhammadul Mustafa woon Sëriñ Tuubaa nan ko yaa namp ngor yaa doon du ngor xam nga namp ngor nit da koy def am na ñoo xam ne dañoo namp ngor boo tax suñu doon ngeen seq ci àddina bi ne moom boo moytuwul yenn yi mën nga see génn seen xel moom te xam ne bii faaw ñu war na namp ngor waaw kii dafa namp ngor moom nii daka la namp ngor mooy imaginer koo xam ne ñaari
cëri nampalukaay yi benn bu la ci neex nga fekk ko namp ca waaye nga xam ne am nga ay nampandoo yooyu nampandoon tax yow nga doyloo benn yéen bi muy weeri lay jor yi lay jox te boo nampee ba nga xam ne noppi nga dangay bàyyi doo xëcc ci weeri jàmbur wala laa sax boog bu fekkee namp na même bu fekkoon ween yi muy namp sax soow ma daa manqué woon te bu wareen ni wenn nga bari loolu am soow du tax mukk sax mu ñëwtu wenn woowu jëf nga naa ca yeggale sax namp da koy bàyyee ñi nga xam ne ñoom lay nampandoon wala ka muy nampandoon ngir bu dikkee bañ caa namp xoolal kii bi ñuy tollee ci namp rek ni mu teelee wane moom la muy doon ëllëg te mooy ku gore ku dul war ku dul wërëj ku dul naxe ku dul trahir kenn ku dul doon ab defe yàlla te lii lu mat di seetlu la ci gone yi ñaari liñ nam ma doon ëllëg ci seenu ndaw lay tàmbalee fii na ma waxoon xale ba di ko xool bu daaw boo mujj boo màggee nga doon am maçon waaye da nga teel a bëgg xeex ay doj waaye loolu dafay am ci li day xale ba na koy xool di ko xool mujj ba dañoo nii boo màggee bu la yàlla la falee cat sàmm la aar la ba nga màgg mën ngaa doo ñu nangam doon ci am na ci wax li sax boo su ko wax waaye daf koy xam daa des koy yëg kon nit ñi dañuy bàyyi xel ci ne njaboot gi des leen di tàmbalee yar te fekk sax booba seeni waajur sax ëmboogu leen mooy lan tàmbalee ko ci wutal leen waajur wu jigéen bu baax foofu lay tàmbalee te itam nag xam ngeen ne waajur wu góor ak wu jigéente nañ jigéente boo xam ne day léegi pour ñu am ak jubadikoo wala dëngoo ba dënnub kenn ci ñoom ñaar jub surtout dënnub bàyyi tàng te fekk yaaya ko tàngal muy nampal doom ji dem namp mer mooma dañuy wax ne doom jooju mën di feet bàyyi jéggalewul xolam seddul dalul daal laa bëgg a wax di feet bàyyi dalul ba jéggale di feet bàyyi dalul ba jéggale doom ja namp mer moom fekk ñoo koy bàyyi doom jooja faw loolu dana nekk lu impact ci ak dundam lu jeexit ci ak dundam jeexit joo xam ne dafay doon jeexit bu négatif bu bon a bon man lay waral léeg-léegi muy sàcci wala muy gees wala muy naan sangara wala buy liggéey du mën a am dara wala mu am du ko mën a téye ba mu liggéey mu yàqu jàpp ne bu liggéey la mbaa kenn la fekk yooyu rek mooy cause bi dañ daan wax ne am na ko ne saa bu musaana julli ba sëlmal daf daan ñaanal ak njabootam di leen sàkku njëggal te moom mooy seen baay maanaam bi ñu ko laajee mbaa bi ñu koy leer dafa wax ne su ma ko defut bu dem yàlla toppee du baax ndax li ma seen yaay def baax ma jaar ak moom te ko kilifa la woon pour wax leen ne rek kon njaboot gi ci naw baay ak yaay bi ñëw fii te boo nampee merum waajur wu jigéen mën nay impacté ci yow te yonent bi yàlla mënul dara di ko taq ci ay taq-taq te booba lislaam ñoo guddoon ba mën a am yenn ba bañ mën a yëg yenn ñi ak di ko dund donte diine fi woon loolu am nañu jàpp ne cause la ci li tax yàlla daal di jëlee fi waajuram bu jigéenam bu góoram ak bu jigéenam njëkk fee jëlee nag bu góor ngir wu jigéen yi mën na indil kii mais bu fekkoon ne tey gaynde àdduna fekk ne fi ñoom ñaar mën naa namp doon te benn namp la namp woowu nag yàlla mën na caa dogale am natt fekk nag bii namp dafa namp mer loola yàq mission baa mool tilimal lan na ci moom ci dundam waaye yàlla jëlee fi kee ngir mu nekk ko set wecc ci biir ak ci biir ci loolu mat naa bàyyi xel loolu mbokk yi ñu daal di fay jaare kon doon koo xam ne ko set wecc la te fekk ne sax ak setam ne tàmbale ci lu jiitu way jur wa di denc lu góor di denc lu jigéen waaye nag lu jiitu ñoom ñaar ñuy ànd ba leer ga di toxoo am na ci ba kutubu seer yi dafa am ñoo xam ne wala ñuy bind ci wàllum siira dafa am ñoo xam ne li ñuy waxe ci siira dafay wuteeg bi Sëriñ Tuubaa di waxe doon te li ñuy wax xam-xam dana ñuy jàngale waaye ëllëg nga topp koo xam ne bii buy wax ci siira day wax waxin yu ruqe lool bis bii la leer ga jugee fee dem barab sangam leer ga toxoo fa dem barab sangam guddi sangam la ñëwee fii ba keroog mu ñëw ci nangam ba mu ca dikkee bisu sangam dañ njëkk a ànd ñoom ñaar def yi maanaam yooyu dëgg la xam-xam day joxe ndax xam-xam rek la waaye nag sëñ bi moom xam naa tegg nañ diggam ak yéen dafa ëpp loolu ba tax na moom ñaari néewaane ngay dégg muy dugg ci détail bi mel noonu
waaye sallallahu ko ne xam ne leer gi nga xam ne moo nekk ci moom lu jiitu ñu gën a àdduna leer boobu dafa feeñoon ci bàyyam Abdullah te loolu lu wér la boo demee sax ci téere bi ñuy wax al-Barzanji bu arab ba daa ko ci fekk même boo demee ci bu wala bi sëñ Moussa Ka radiyallahu taala lëggéey rek moo ko ci fekk donte ñoom détaillé wuñ ci comme ci ñenn ñi détaillé ba leer ga toxu ak na leer ga demee ak ni ko yàlla tànne ci tànnin yooyu yëpp mu décanté ay étapes yu bari ba fi nekk ba Fatima al yahudi yi wax nañ ne sax woon na Abdullah ci ñoom ñaar ñu ànd sëy mu war koo jox ay gileem yu bari bu fekkoon loola am na Abdullahi du mayu ko ba keroog Abdullahi ànd ak soxna Fatima nag ci sëy bu yàlla légalisé ba Seydina Muhammad sosoo ci leer gi nga xam ne na nga ci soxna Fatima bintu kii maa ngi jégalu boobu Aminata bintu wax bu laa daga wax afan wax na ne ñu nga mbaatee Fatima al yahudi yi daf ko du mooy ngir wàllu ko ne ko di nga gisoon coow ba tax mu topp la gisut la wala boo xam naa ne am nga foo ko bàyyi ndax bari waa jigéen muy topp nit ku benn dërëm ñu jàpp ne ab alal la ko topp wala fekk du lan leer ñu yàlla kese moom rek tax benn nag muy koo xam ne saytaane la àndal yàqal la da nga yitteeb waaye daal muy koo xam ne moom yàllaa na ci moom ku baax la waaye daa baax gi ci moom nag yàlla ji moo tax muy bëgg nit ku baax ku sell ngir mu jàpp ne bu ñu àndee ñoom ñaar ak baax mën a sosu incha allah kon jàngat tuuti ci ak ndawam ci lu jiitu muy gën a àdduna ba ñu gën a àdduna ni yàlla jëlee ay waajuram ak sax nag atta ba ci ñu doon naan ba daa am solo trop ndax siiram dafa yaatu bu ñu ko toppee rek danañ bari fu ñuy passé temps te fekk ne li ñu am ci koor gi mën naa am di doy pour ñu mën cee développé lépp mais damay njëkkante rek indi ci leneen jigéen xëy na bu ndikkaatee ëllëg incha allah mën nañu ñëw ci jukko yi teg ci lu bëree bëri ne sax kon mën naa indi soxnaa mi soxna su ne nim la denc ak can gën la cane tabarakallahu indi xasawaat yëpp yéen ca xam ak seeni sabab wala seeni asbaab ak yu bare ba ci yéen di faatu ak sabab bu faatu yi mooy tawajja ak ca xew yu bare ak lan na ca la ca waram foo xam ne wax waaye yooyu bu nga toppee mën naa gudd lool te bëgg nañu incha allah rabbi ñëw ca xaswatu badrin waxtaan ci ndax dafa doon lu marqué l'islam lu marqué borom jom yi lu marqué way jàmbaare yi way gore yi nga xam ne luñ mën a daj ngir seen l'islam am ndam jaram na loolu di mën a jox nag tam leer na leen lii buntu bi wala mu leer leen na lii buntu jox leen ko bi ngay ubbi leen lan la lu mooy rek diine yàlla ji tabarakallahu ñu raafal ko jaare ci ñoom jalam leen muñ loola ngir diine yàlla ji wéy di tedd te loolu day am nag yàlla yàlla jéggal yàlla yàlla sàmm yàlla yàlla aar yàlla yàlla sutural yàlla yàlla nangul xam naa fi la ñu wàccee kàddu gi incha allahu rabbi ba jeudi ak jàmm bu fekkee empêchement di ngant amul inna rabbana ila al-islah ma stata'na wa ma tawfiquna illa billahi alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna subhanaka allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ila marra ukhra insha allah